ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour abuna u hadrati tijaniyati section bu yëmbal jidda caaroy kaw te seen coordinateur di Amadou Makhtar Thiaw seen coordinatrice di soxna Asanatu Ba ñooy ànd ak mbokku juliti mbokku taalibe yi di leen yëgal seen xadaratul juma bu ñuy amal at bu nekk ren nag mooy 4e édition bi jàpp nañu ko aljuma tolloog le 13 décembre ñu koy amal fii ci yëmbal ci terrain central muy benn ngoonu aljuma benn takkusaan taalibe Cheikhuna Tidiane yépp bokkandoo defandoo benn xadaratul juma ma ne leen kan moo koy teewee nag ñu ne sunu sëriñ moo koy teewee Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Jamil moom nag moom moo koy teewee bés boobu nag ñu koy yëgal muqaddami imaam yi sëriñu daara yi autorité politique yi bàyyiwuñu kenn fàttewuñ ci nag daayira yi di ko yëgal Moussa la maire Bara Gueye nekk maire bu yëmbal sud bés boobu bésam la Moussa la maire Modou Gueye di maire bu jidda caaroy kaw bés boobu bésam la Moussa Modou Mbène Diop bu Baye Dame Diop Mansour bés boobu bésam la Moussa Samba Sow jàmbaaru Serigne Babacar Sy bi bés boobu bésam la Moussa Amadou Hott bés boobu bésam la Moussa Omar Yeya bés boobu bésam la Mansour Ndiaye Diaksaaw bés boobu bésam la waaye nag bés bi ñu ngi ci woo imaam yi imaam Mbaye Ndaw imam Adama Ndiaye imam Mansour Seck imam Moussa Mbaye imam Moussa Ndiaye imam Ngagne Gueye yéen ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi nag ñan ñoo ko woote waa abna u hadrati tijaniyati section bu yëmbal jidda caaroy kaw waaye nag bés boobu daañ ci amal hommage di ci fàttaliku nitu yàlla ba bés boobu nag ñu jagleel ko di sunu maam Serigne Alioune Gueye radiyallahu taala anhu bés boobu nag moom lañ ko jagleel kon nag xale yi war ngeen a xam seen maam yi nga xam ne seen liggéey ci diine jeeg tariqa bi moo tax waa yëmbal jël Serigne Alioune Gueye jagleel ko bés bi muy aljuma tolloog le 13 décembre ñu koy amalee foofu ca yëmbal ci terrain central bu ñu jullee tàkkusaan ñu lal malaan wasifa def sunu xadaratul juma suñu paree nag déglu sunu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Jamil mu indil ñu message bi mu ñu daan indil kon nag mbokk yi ñu ngi sàkku képp kuy ñëw na ngeen sol lu weex te ngeen teel a ñëw waa yëmbal ñoo aye te bu ñu ayee yaakaar naa ne waa Caaroy waa Benn Baraak waa Kër Massar waa Malika waa Géejawaay waa Pikine kenn du manqué kon nag aljuma la le 13 décembre bu ko kenn wute. Allah